gee dañoo fanaan gisuñu dara ñu xëy suba yenn ba ngoon gisuñu dara kon nag li ñu woon fële loolu moom beneen affaire la foofu lañ ci yem léegi ñu xool na kon li ciy topp waaye nag yàlla subhanahu wa taala buntu bii day am na lu nekk ci suñu kanam loolu mooy xam nga lan seytaane muy nit muy jinne maanaam bu dëgëree bopp dina gis leneen ndax ñun mënuñoo bàyyi suñu ay kër bàyyi suñu yitte yëpp jël suñu poxe yëpp te yéen ñu leen dara nag parce que li nga xam ne moom lañ leen laajoon pour ngeen participer ko matuñu sax carburant bu ñu indi fi te bi ñu egsee suñuy moyen la ñu ñëwee ngir jàppalanteeg yéen ci diggante jullit ak moromam pour jafe-jafe yi nga xam ne yàgg na fi lool loolu yàlla du ko neenal loolu yàlla du ko neenal loolu yàlla du ko neenal te képp ku bëgg a weddi maanaam buntu bii ba tax fekk am nga ci xam-xam nga bëgg a jaar fa nga doon jaar di nga gis leneen di nga gis leneen lu bokk rek li nga doon gis ndax du ñun ñooy des ci dëkk bi pour garder dëkk bi waaye nag dañoo wax li nga xam ni moom mooy li taxoon ñu jóg ànd ak suñu yéene ñun ñi fi daje nii yëpp bokk ñu dëkk kii Njagañaaw la dëkk kii Thiès la dëkk ñaar ñi Dakar lañ dëkk ki fi nekkoon biir ci guddi kooku Togo la jóge woon man su ma fi jógee maa ngi ñibbi région de Fatick te man ak yéen man fii mooy sama cosaan sama yaay mi ngi juddoo Pout gi sama papa juddoo Kër Moussa suma mag bu jigéen a nga ne la yéen ñëpp xam ngeen ko ay xaritam a ngi fii ci dëkk bi sama yaay mag ñi fii ñu bëri xam nañ loolu incha allah kon ñun ak yéen yàgg nañ trop man Sébikotane gii laa dëkk waaye nag ëpp na 25 ans yoo xam ne fi mu nekk nii dëkkuma fi damay ñëw seet si leen rek dem sama yoon man dama sàcc sama dëkk bopp man dëkkuma sax ci biir dëkk man maa ngi dëkk ci àll bi sama kër 1 hectare la man kese maa fa dëkk ak sama doom yu ndaw yi am naa fukki doom ak juróom-ñeent yu dund sama taaw 84 la judd amu ci ko dof amu ci ko lafañ am naa fukki doom ak juróom-ñeent yu dund 19 doom am naa ko ay góor ay jigéen am naa fukki sët am naa fukki sët ndax am naa ñetti borom kër te am naa ñeenti jeeg te ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi jaboot yàlla wërsëgal na loolu yëpp ma teg leen bët dina dofloowul sama doom oo ma doom yu handicapé oo ma doom di dof kon nag li may wax am na lu ma ci xam li may dox am naa lu ma ci xam kenn boo ma gisee nii da ngay jàpp ne peut-être kii ñii rek la am naa ay borom kër sama taaw 84 la judd te boobaak léegi yàlla mooy wërsëgal ay doom mu noonu sama soxla bu ndaw bi ma àndal rek mi ngi juróom-benn te am na ci ku mu topp kooku am na ci ku mu topp soo gisee may leeral li yëpp nag dafa am lu ma bëgg a wax mooy sécurité la ñuy jàngale ñun du ma fi nekk naan am naa fukki bant ak juróom-ñeent de dama naan am naa fukki doom ak juróom-ñeent ndax bu dee làmmiñ ak bët ñun loolu yàlla muccal nañu ci ba tax na lii ñu liggéey fii ci dëkk bi na suñu xel dal tey li ñu wax ci guddi gii ñaar la ñu waxal wax nañoo nit wax nañoo jinne wax nañu ak nit wax nañu ak jinne yàlla mi nga xam ne moo ñu amal indi ñu fi yàlla mu dogal ñu def intervention fii mu womat ñu seytaane galankooruñu ba kenn ku nekk jóge fa nga jóge ba ñu daje fi ànd ak suñu ay moyens ak suñu njaboot te li ñu fi def nekkul loo xam ne secret la ba ñu koy jàng yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg bi ñu xëyee tey jii dem seeti ñun jotuñu de moccuñu ba ñu demee seeti borom dëkk dama ko ne bi ñuy waxtaanee ba pare ba mu gërëm ñu sant ñu ma ne ko nag léegi da nga may ma jàng ñaan gi nga déglu gannaaw moom borom dëkk la borom xam-xam la dafa maa présenté ñaari kaamil mun ma kaamil ba laa doon sama baay mais sama bos bi may jàng ngi nii ma ne kon di nga ma dégg ma ne ko da nga may nopp ma jàng ñaan gi nga xam ni moom laa indi ci dëkk bi ngir ñu tëjee ko dëkk bi mu di ma déglu ma jàng ko ba mu jeex mu ni ma jox ma loxo ma jox ko loxo mu xëcc ma ci boppam ne ma dëkk bàngoog am nañ ci yéen yaakaar xaar leen ñu xaar ko mu ubbi waxandeem génne xaalis daal di participer ci dépense bi jox ko sama góor ne ñu am nañ yaakaar ci yéen xam nañu ñii ko ñëwal xam nañ duñu ay njabarkat ñun duñu ay njabarkat ñun ay jullit lañu ñun ay muslim lañu ñun duñu ay njabarkat ñun ay muslim lañu ca seytaane bu amoon buntu ci ñun du rafet
ndax ni ñu ko weeree xool leen li ñu indaale xool leen lii rek njabarkat yi lii neexu leen de xërëmkat yi lii neexu leen de seytaane yi lii neexu leen de te boo duggee ci internet bi di nga ko gis mu ngi nii toroxal leen la ñu def ku la bëgg a toroxal nag boo ko jekkoo da nga koy toroxal kon seytaane bu amoon ci ñoom buntu kon du rafet walaay kon du rafet kon tey jii ci fitna la ñuy yendu kon tey jii ci fitna la ñuy yendu laa lay wax dañuy xëy di daw ñu naan tàkk na fële tàkk na fee tàkk na fee tàkk na fële waaye loolu du am mukk walaay war a bu kaabu ndax lii ñun du ñu ci gan man du ma toog weer presque ci defuma intervention façon yu demee nii façon yu demee nii soo gisee témoignage bi ma joxe woon fii démb pour ñu déglu góor googu nga xam ne moom la këram doon lakk Touba tey ci ngoon rek am na ñaari xale yu ma ñëwal fii kenn ki papaam këram 2011 lakk na atu lëmm ba mu def ci 2 millions affaire bi fayu mu dem jënd beneen kër tabax ko mu def 20 jours lakk gi fekkat ko